gis nañ ne que da nga bokk ci organisation yu bëri di nga nekk itam xeexkat maanaam di xeex li nga xam ne mooy góor jigéen ñeek franc-maçon yeeg xeex mbon daal ci gàttal lan moo indi facette boobu ci yéen ba ngeen jël combat bi def ko seen bos. waaw combat yooyu moom mooy pour man sax li ëpp solo ci suñu dundu instant yi donc comme la ko waxee sànq rek naa la ñu peut-être yàlla fa def ñu tuddee ñu Umar ibn Khattab déjà Umar borom jaasi xeexkat la woon. donc l'islam nag chaque fois il faut ñu comprendre ne diine la bi nga xam ne yàlla fi ñu si jox responsabilité yéen a ma ko war a sàmmal yéen a ma ko war a aaral donc jullit kon nekkul kese ku taxaw di Allahu akbar si këram jullit mooy ki nga xam ne dafay xool di xeexal ay mbokk jullitam même bu dee amu ci intérêt c'est vrai que ñun au niveau individuel ñu nekk ci collectif yooyu yëpp ku si nekk mënoon nga toog na man damay génn sama njaboot sama kër am naa sama liggéey xamal la sama bopp donc mais dafa am li nga xam ne penc baa ko bokk ñenn kese mën ñu toog ñëpp mën ñu toog croiser les bras soo baa yàq dina am te yàq bu amee suñu ay doom duñ ci mucc après donc combat yooyu nag responsabilité boobu yàlla jox na ak ni ñu singalee suñu dëkk bi ndax Sénégal dañ koo teg bët lool ci wàllu àdduna donc dañ ko singalee lool jàpp ni fii mooy capitalu fii mooy colonie bu ñu gën a réussir la colonisation. soo xoolee si taarix da ngay gis ne projet yëpp yu tubaab bi defoon fii la tàmbalee fii moo nekkoon capitalu dëkku tubaab empire tubaab bi. fii la ñu mettre en œuvre beaucoup de projets et de plans yi xam ne pour la colonisation pour l'assimilation pour la domination pour la prédation yëpp fii la amee donc day jaadu kon chaque fois suñu amee ay projet rek ñëw dëkk Sénégal pour mën koo wéyal ci loolu nag la am ay kuréel yu bëri yu taxaw ci wàllu xeex góor jigéen la gars yi taxawal premier collectif bi xam ne collectif non à l'homosexualité collectif boobu moo jiitu sax collectif yi yëpp ñi nekk tey jii donc boobu ñoom Adama Mboup pour comité de défense des valeurs morales sëñ Bass Mbacké Astou Fall bu ASDREM donc ak ñoom Abdou Karim Xurum Xaq ñi ñoo ko taxawaloon dem Ababacar Mboup donc lii moo dem ba màgg ñu am see arrestation jàpp ñu tëj ñu yóbbu ñu police ak yëpp ñu xam ne wax dëgg yàlla jar na ko lii moo gën a andi radicalisation bi ba yeneen combat dugg si te yëpp combat yu contextuel la woon juguñu pour combat loolu par exemple franc-maçonnerie mosu ñoon jub pour xeex ko waaye ñoo toog franc-maçon yi jël décision ñëw def fi benn rencontre Sénégal nga xam ne mënu leen bàyyi def Sénégal c'est benn capitale ndax Sénégal wax dëgg yàlla dëkku l'islam la ak dëkku christianisme dëkku Isa fi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo ko bokk donc mun ñu bàyyi yàqkat yooyu loolu moo andi collectif yi yëpp nga xam ne mun naa wax ne c'est des réactions par rapport à benn intimidation le benn terrorisme intellectuel bu saay yooyu bëgg ñëw def Sénégal on a pris de responsabilité te non li du fi am et donc wax dëgg yàlla bu mujjee nag mujj formalisé wu nekk ay collectif nekk ay association et cetera. d'accord léegi yéen a ngi nekk ni nga ko waxee ay collectif di continuer ci xeex boobu est-ce que population sénégalaise bi tam jàppale nañ leen jëm ci yoon boobu nga xam ne jël ngeen ko. waaw population sénégalaise bi elle est foncièrement contre l'homosexualité. jël sa micro nga génn si benn Dakar yi nga ne kenn ku ne ndax d'accord nga góor jigéen da ngay ne d'accord da ngay taxaw sax gis kay mën la bugguma góor jigéen bugguma gisante góor jigéen yàlla mën a sax góor jigéen. donc lii moom suñu aada ak suñu diine moo ko nangu. n'est-ce pas population yi nag ñoom ñun la ñuy xeexal waaye ñoom ñoo ñu gën a taxaw ci xeex boobu ndax xeex bii nii si wàllu góor jigéen yi ba collectif bi taxawee di collectif non à l'homosexualité et la franc-maçonnerie ñoo dem seete yi mboolem kilifa diine Sénégal. donc sëñ Mountakha Mbacké yàlla dëgëral ko amiin bokk na si ñu njëkk demoon seeti ba soo sax mënuñ jëli takkusaan ñaanal ñu parce que ñu man sama àll ak sama doole yëpp naa ko ci def ndax lii ñun ñii la waroon yéen boo ñu si taxawee ñun ngeen si taxawal wax boobu mu wax moom la mboolee mi xalif généraux Sénégal yi wax ndax on est allé les voir tous benn par benn donc association religieuse yi jamaatu Ibadou Rahman yi association société civile yi ba ci mouvement jeunes yi collectif boobu elle renferme plus de 45 organisations donc mun naa ne kon c'est le peuple sénégalais dans son ensemble à travers tous ces démembrements ndax gox bu nekk ak goxaat yi am nañu si gox représenté ay gox donc kon mënuma wax ne kon ñun ñooy xeexal le peuple sénégalais waaye le peuple dañ ci àndal. ngeen ci àndal ci xeex donc xeex la bi nga xam ne. xeex bu continue la te xeex bu perpétuel